sama degré réewande ak sama degré de mën tooñ eggul ma jël ay vidéo dugal ko ci sama page yéen xam ngeen ne man am naa page yéen xam ngeen ne man am naa panel live kat yi fi dàq live doo leen tudd te doo tudd Awoush Kitty yaa ngi dégg mais kii dama ko bëgg xale bu góor bi dama ko bëgg donc mënuma jël benn risque pour def yéen li leen neex wala pour ñu topp kaa wala pour ñu ñaawal nit ci internet et tout ma jël ay photo jëkkëram di ko publier yaa ngi dégg muy indi leneen man bugguma sëy buy tas di jóge ci man yaa ngi dégg seen sëy ñoom ñaar buy tas du mës a jóge ci Awoush Kitty parce que man dugguma ci moom pour tas sëyam ñu bari nag loolu lañ yaakaar ne que dama dugg ci moom pour tas sëyam wala dama dugg ci moom pour yàqal ko ménage am ba si ñoo xamante ne sax dañ koo jege loolu lañ koy wax naan ko yow kii day dugg ci yow dafa bëgg tas sa sëy dafa bëgg defanteeg sa jabar dafa bëgg def lii wala dafa bëgg def lii man defante dugaluma ci waaj sama njool bi bu ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom defante dugaluma ci sëy bii defante dugaluma ci kii est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax seen sëy ñoom ñaar buy tas du jóge ci man encore une fois maa gën a am envie jël samay vidéo ak moom jël samay photo ak moom dugal ko ci internet bi gis ngeen fi benn jour benn sëy bañ koy laam-laamee naan sénégalais du fen day yokk yéen xam ngeen loolu bu baax sénégalais du fen mais day yokk sénégalais lu mu wax di ko waxaat rek xamal ne am na lii wala lale mais dafa am yoo xamante ne suñu vie privée la te lu bari dafa laxasu ci affaire bi déjà man sama tur dama bari coow yaa ngi dégg am naa envie wan leen de mais bàyyi leen mu sedd yéen man dama leen bëgg a wan ni ka rek ni ka sama jëkkër teral na ma kontaan na nopp naa ko loolu kese moo tax may partager ak yéen photo yi mais du question de defante kenn wax dëgg yàlla schéma sa ñëwal di la nuyu rek macha allah di la jaajëfal di la wax ni macha allah jekk na waaw yow moom macha allah lu rafet rek ngay def ak lu baax xëy na nit ñi comprendre rek ñoo nekk di jëlee ni yenn yu kenn xamut mais doo def lu bon doo wax lu bon vraiment mi ngi noonu ma lay ñaanal daal ñu la yàlla defal jàmm. ñi xam nañ ñi ma jege gis nañ ñi ma jege xam nañ loolu kese c'est l'essentiel damay gis pa yenn saa ay nit ci commentaire yi di wax bay xuloo yéen loo leen di xuloo loo leen di werante loo leen di wax bay weddeeg di dëggal ak duggal ak du dëgg doo leen toog ngeen lijjanti seen problème te ngeen loolu gënul man damay dugal samay photo juste pour wan leen ni que sama jëkkër teral na ma loolu kese laa leen bëgg a wan ne leen nopp naa ko nopp na ma loolu kese la du leneen man juguma pour tas sëyu kenn tey jii su ma bëggoon tas sëy bi léegi fi ma toog nii en fraction de seconde sëy bi tas Adji Mass xam na li may wax keneen ak keneen ñu ma jege xam nañ li may wax doo def lu mais ñaaw man déedéet. dama leen bëgg a wan ne man nit ku baax laa waaw da nga baax moom doo def lu bon moom vraiment c'est que nit ñi xamul rek di la juger. yow góor ñi kenn da leen di weddil dara nit ñi la xamul rek di la juger waaye nit ku baax nga. nit ku baax laa de vraiment ko jooju Goloskin waxee woon man nit ku baax laa te doo def lu bon vraiment. ay wallaay taalaay te ñëpp say sœur la ñëpp nga yemale. vraiment xam na loolu mais man lenn rek laa bëgg ngeen ñaanalal ma sama njool mi tubaarikàlla sama njool mu ñuul mi man ak moom ñu dem ma jural koy doom nee naa leen tubaarikàlla Awoush Kitty moom bu ëmbee si internet bii man ak yéen samay 9 mois ñoo koy passé ndoo ensemble man dugguma ci pour tas sëyi jàmbur encore une fois man sama njool mu ñuul mi moo ma intéressé man keneen lijjantiwuma keneen yéen a ngi dégg su ma waree woo dina ma woo bu ma ko waree gis dinaa ko gis tubaarikàlla macha allah loolu kese la amul leneen yaa ngi dégg ñaanal leen ma rek
tubaari kàlla ñu dem ba ma am bu doom bu jigéen tuddee ko maasa ah baa ma tuddee ko kat yéen ko leen bëgg ma tuddee ko bind leen ko ci commentaire yi kan ngeen bëgg ma tuddee ko instant yi dama sonn ngeen bëgg ma rek wax ju wëri ah loolu daal maman ngeen bëgg ma tuddee ko waa ana maa Eva may xam naa day nalaw de xaw ma fu mu ne ñi la bàyyi defaral leen nag mun nag kan moo la defaral non loolu après affaire yi dina génn yow toogal rek lii avant gu laa leen doon jox aji mas man pareeguma de commencé guma sax aji sama jëkkër daf ma nopp njool mu ñuul bi daf ma teral kii man rek lay toppul keneen tegoo ma de déedéet duma ko tuddee savon de kii laa koy tuddee maman laa koy tuddee su ma ko tuddee savon sama doom day jël rëy làmmiñ bi ci savon yëpp naa ko tuddee maman rek bàyyi ma tuddee ko maman ndax torondoo day jël juróom-ñaari jikko ci nit lenn laa leen di wax yéen xale yi jigéen ñi nekk ci live bi boo leen gisee koo leen bëgg samp leen teg bandi affaire yi nappante dong la man de ñi may bindal amul ceeb leneen ajeeg lépp bloqué naa leen loolu rek a ma ci nekkal man aji lu si yoonam aji kay daay dugg si live rek ndax damay gis naa leen tamit ngeen di taf Mame Wallo di ko saaga yéen Mame Wallo la leen koy saaga we Mame Wallo amul droit ne sëy ne wujjee jaamu yàlla la fii ku fi bañ wujjee doo yëg kuy sa wujju loolu kese la du leneen fii ku fi teg fitna sa jëkkër bañ fi wujjee sa jëkkër dina takk suuf di dund ak xale bi lu neex tubaarikàlla macha allah te doo ci yëg dara ngay xëy di gis ay affaire ci réseaux sociaux yi mooy loolu leen kii nu mu tudd sax nan la tudd bàyyi leen mais Samour mu nekk si jàmm Samour dafa yëg joxe point de vue comme ne wujjee jaamu yàlla la ñun ay sénégalais lañ droit am góoru sénégalais am na droit am ba 4 jabar yaa ngi dégg ku fi jël sa jëkkër coincé ko baa nga koy xoy xaalis yaakaar ne xaalis mooy téye góor xaalis teewul góor de man jàmm laa bëgg man juguma pour tooñ kenn moo tax bu ma leen di gis ngeen di def ay affaire di ma gaaruwaale sax ay reetaan la may def yéen seen sëy sama digg loxo la nekk donc réglé leen Aus waalaay Aus si loo nekk laay namu naa la maa la raw nag maa bàyyi léegi mosuma laa baal yow dangaa téye sa njool mi rek fàtte laay àdduna noonu la mosuma laa bàyyi temps yi daal maa ngi lay gis ak njool mi moom xaw ma nag gaa yaa ngi lay gisuñ la mais man maa ngi lay gis ak njool mi xaaral laay ma daaneel li ma doon wax nii xaaral waaw yegg gis nga photo yii nii ma génnee lii avant goût la yaa ngi dégg après di ngeen gis lépp ku nekk li nga dugal di nga ko dugal li nga war a dugal di nga ko dugal li ma sol dinañ ko dugal dugg na fii génn na fii yéen a ngi dégg bu baax encore une fois seen defante yi ngeen di def génnee leen ma si parce que man juguma pour defante man sama njool mi moo ma ñor sama njool mi mu laa taal wax dëgg yàlla defante wu ma gaaruwaale wu ma defuma dara donc yéen tamit faites de même parce que yéen xam ngeen ne bu dee réew maa leen gën a réew bu dee xotteeku maa leen ko gën a def bu dee ñaaw làmmin maa leen ko gën a def bu dee taal live yéen da ngeen di yónnee te man du ma yónnee wax ba dëgg neex yàlla man du ma yónnee de man sama live lay taal sama caméra wax ay bal xale yi tapoteel ma partagel ma ñu ngi signaler live bi donc tapote leen kii nee na tu mérites plus que takku suuf mais takku suuf loolu dara nekku si aawo bu nanguwul kay dañuy takku suuf sëy mbëggeel la rek loolu dara nekku si bind leen good life te ngeen tapote loolu kase la du leneen encore une fois man defantew ma
di ngeen di def nii génnee leen ma si wax fa dëgg neex yàlla man bugguma benn problème bugguma benn xam ngeen ne yéen maa dàq kaa donc bu ma kaawul sama kaa bu ma ko kaawul bu leen ma ko kaale sama kaa man bu ma ko kaawul bu leen ma ci kaale yónniwu ma kenn pour mu kaawal ma wax fa dëgg neex yàlla baleen mag sama kaa man kaawuma ci sama kaa ci leneen lay wax te ngeen arrêté di ma gaaru waale arrêté leen di ma jël PV di ma message di ma wax ay bal naan ma kii pour kii laak kii pour kële la man loolu sama gat nekku ci loolu man sama yoon nekku ci bàyyi leen di ma envoyé message di ma saaga bàyyi leen di ma envoyé message di ma gaaruwaale ñii di wax nii ñoom xamuñu de lu leer laa la wax ñii di wax nii ñoom xamuñu yow xam nga man xam naa sa jëkkër xam na sama suñu jëkkër sax duma ko ci boole parce que moom yoonam nekku ci wax dëgg yàlla yow da ngay njort rek mais amoo ci lu la leer moo tax ngay yónnee ñu may saaga ay ndey di ma laayfal ñii di def ay vidéo di ma saaga di ma traité de caga sa jëkkër man la nopp man la bëgg te man lay topp man la takk man la teral yaa ngi dégg donc arrêté leen commentaire kat yi di commentaire négatif ëllëg dañuy rus parce que ñoom leen rek déjà war nañ koo xam mën nañ la ko juger man li ma la mën a juger laay wax man waxuma ci benn cadre mooy yow nit ku baax nga bu dee liggéey ci àdduna ak business ak macha allah nu tudd business women yow yaa ca teg tànk àdduna wërgal këlëb lu waay di def ci bëgg mu fes yow la koy jox lu mu munti di doon kon man xamala laay ragal ñu ci bari am ci gàcce te ñoom comprendre nga moo tax xale yi kaf leen ñu fair play ambiance kaf ko foo ko ree ko mu jàll comprendre nga ma nga noonu. non ñoom ñëpp dañ leen di yónni di leen wax loo man loolu sax man garaawul parce que man yàgg naa nekk si réseau yi yàgg nañ maa classe yàgg nañ maa def ay affaire mais loo leen amul lu leen leer nit bu mu leen jaral ngeen di ñëw di saaga nit wala di wax du n'importe quoi parce que suba rusel mën na see am man sekkuma sax sekkuma preuve ba kenn fii dara xew fi ba ñuy génnee preuve man sama bonheur laa génnee di ko partager ban preuve loolu kese la li ngeen di wax mais Samour tey ni ma mettee li ngeen di wax ndaw si ni ma mettee nu mu tudd aji maas mais Samour nu mu tudd maam waalo exactement li ngeen jàpp maam waalo di ko yàq ni ma mettee waaye man xama lan moo ma si neex awus ba neex ma ci mooy yow fii ci Sénégal ba mu daj yow buñ doon jël li nga xamante ni ay jigéen laa wax de ñu ci bari ñu teg la yow la ñëpp di jël ci li nga xamante ne mooy marketing ak li nga xamante ni mooy xaaral may no fa la ñu wala maa feeñal non kii aji man kenn jëluma marketing maa ngi gis nit ñi di ko bind ci commentaire yi man kenn jëluma marketing de leer laa leen wax man kenn may jaay diw mooy Idira Skin by Soma kooku kas moo may jaay diw pour yéen ñi nana ay pub ak dugg na fi génn fi du pub de la wala dafa am li wax ba pare Xadi ñëwal waaye nuyu naa leen waa live bi su li ngeen na awa aji maas fay nañ la yéen ñi ma fekk si live bi yëpp yéen ñi si kaw ak ñi si seetaan yëpp maa ngi leen di nuyu bàyyi na ngi si jàmm waaye awa nag yaa jongo ma nag sama waaji yaa jongo ma xam nga man lu tax ma bëgg la instant bii ndax li nga bëgg aji maas jàpp aji maas waaye ma xam nga lan moo ma jaaxal Sénégal ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi sama njool mi waaye liy njool si Sénégal vraiment góor ñi booy jantal yi waaye léegi waaye jéeg ji toog Sénégal nekk awo di wujje xanaa ñoom gore nan de waaye ñun ban juddoo suñu maam yi ba léegi suñu ndey yi ba léegi ñuy takk ñaar ñett ba ñeent nga jël ab taara xam ngeen taara ba xam ngeen ne dañuy jël taara teg ko si nga daal di continuer waaye fu ngeen ne ngeen ni góor ñi dañ koy bokku yéen ba léegi awa xamu leen dafa yow
awa xamu leen ni daa defoon takk jàkka di def mariage am léegi yéen xamu leen kenn waxu leen lan la rek ku moom xar mi ngeen ba buumi lan mooy problème bi yéen nay kan ba góori Sénégal yii du leen bokk man mi tey ji c'est Ibrahima Mama Virgère bu ñëwoon takk ma pourquoi pas war na mën a nekk man point de vue et le problème ngeen ni yéen daal Awa Kitty moom ki warul sëy vraiment ngeen koo dàq si TikTok bi wax dëgg yàlla moo gën a jonga ma dafa am si TikTok bi xale bi macha allah jonga man na man de moo doon góor a vraiment jaral na ma teg ay millions lan mooy kaa bi may leen ñu jàmm góor ñi dañ leen di bokk jeex na tàkk yéen kase moomu leen góor ñi suñu sama njool mi rek waaye góori Sénégal yi ni ay njool lan jantal nan boo nan lan mooy problème bi bu ngeen mënoon seen place seen góor ñi benn aaw bu si yaakaar góor ñi dañuy doxaan baal ma de awa man moom point de vue moom damay wax dañuy doxaan vraiment sa jëkkër takk indil la nag moo gën doxaan bi lan mooy problème bi ñoom ñoo si seen jëkkër yi pour ñu takk suuf di voilà awa takk suuf daal ku ko fi yor ay millions wala ay millions dina ko xëpp pourquoi pas nga takk suuf xam nga lan lan bëgg puus la ba si miir wis bi bu la kenn jaral ngay wax non loolu do am tënket lu wax xoole sëy bi ba mu neex bu dee ay millions la jar na takk suuf lan mooy problème bi waaye may leen ñu jàmm waay man de ku fi yor ak xaalis xam nga nag takk suuf dafa am ñu ngi koy def am xam nga doo fekk wëndangu tekku dara ngay def ak moom takk suuf koo xamante ni jar na ko mi ngi lay xëpp ay millions yor na ko kooku kay jar na takk suuf damay sëy yow si suuf bal du takk fital du jóg may leen ñu jàmm day sëy wuy ma koy sëyal xadi man li problème bi mooy ñoom ñoo ci nekk di justifié wu man commencement bi ba tey man damaa wax dara man de dégguma ko man waxuma dara de man tooñu ma de man daa am ñu may tooñ am ñu ñuy yónni ñu may dem ci plateau yi di ma wax ay bal naan kii du nit ku baax kenn du ko takk genre affaire yooyu ay maire yu ñàkk jom xam ne bu ma leen récupéré woon fii du mat sax 1 heure de temps bu ma leen récupéré woon fii 10 minutes awa yow nit ku bon yow lañ bëgg yow lañ takk xale yi bëggatuñ xale bu yaru kuy noppi da ngay bandi nga caga jigéen da ngay caga bandi lan mooy problème bi seen genre yi la ñu bëgg ñun ñoo leen di cukkutaan parce que fi ñu war a dem yëpp ñoom aaw yi demuñu fi nañ ñu may jàmm ku waaye yéen kan moo leen wax yéen seen jëkkër la am na jëkkër dan may takk rek ngeen jël kenn rek daal ko koy moomele le problème waaye bu dee moom na nag pourquoi pas dafa signé benn jabar waaye may leen ñu jàmm aji lan la wax ba ngeen naan aji dafa rëccale jaaxo li ma ni bu doon jël marketing yow la ñuy jël ndax xale bu la gën a jekk amul ñu ni dama rëccal ndax damay wax pub la xale yi dañ waa pub la léegi pub la na bu ñu ko ñoo tay pub la mais bu dee pub sax moom garaaw ñoom ñoo bëgg a jël yow ba léegi jëloo jëkkër kenn ni ko sa jëkkër wala awa dangaa tudd tur Awa Kitty dangaa tudd tur ma ko wala nu demee noonu du ma tur de xale bu jigéen bi moo xam li xew rek xam nga moom ci suuf lay def dafa xam li xew tubaari kàlla macha allah activé ay nitam ñu génn di ma saaga ay nday loolu kase la ma chérie nag moytul ma ki xam wala ñiy def si suuf moytul ma ñooñu xam nga ñun moom suñu classe gi ñooy borom réseaux sociaux yi ñun si kaw la ñuy def am na ñoo xam si suuf la ñuy def yow awa amal jàmm sëy bi yàlla na barke amiin xadi kontaan naa bu dee da sax baax na noo ko si jubloo baax na ñoo ngeeg yow dégg nga sëy bi boo bëggee ay ferek wuyu ma ay kii man Touba laa dëkk boo bëggee ay kii darab yooyu caga yooyu wax ma ko dégg nga merci nekk leen si jàmm aji maas baax na xadi kontaan naa si yow ajimaas yow lu tax baaxoo yow ajimaas lu ma def man kay def ma dara waaw baax na rek yow dégg naa sa affaire awus xadi dinaa ko régler xadi waroon naa toog xadi nee na jigéen day caga xadi yow am nga xadi boo amul man marance yow nga dëgg de ajimaas man nee naa leen depuis commencement wax bi sénégalais yi lii seen àtte la yéen su ma expliqué nii ba pare yéen yéenay xool ba xam man li ma wax déglu leen ma yéenay xool ba xam man li ma wax logique na wala logiqueul depuis coow li ba mu commencé ba tey man yónniwu ma kenn naan ko saagal ma kii wala saagal ma kële gis ngeen ay nit activé ay nit génn di ma saaga ñoo ma tooñ de sama jëkkër laa ci xool nag parce que bëgguma koo indil benn problème wax fa dëgg neex yàlla sinon dina ñaaw de
dina xool ñaaw ko ci ci rek réseaux sociaux garaawul yi garaawul xool ko ci garaawul. waa aji awa mi jonge na de dégg nga ko. awus nee na sama jëkkër la. teel na nag teel na dégg nga. awus daa teel na jóge. quoi teel na. non du lool de man dañuy ñëw sama commentaire yi di ma wax ay bal naan ma diw la bëgg man loolu lu sama yoon dem leen ngeen wax ko xale bu góor bi waaw. in peto nii jigéen nekk fa kenn nekk fa nga ne ko yow kii nga bëgg bu la tëjee mbécc di nga xam kan la nopp tubaari kàlla waaye leen ngeen di def leen ma tooñ bu leen ma indil wax jafe-jafe ak bu leen ma ak xar-xar. bu leen ma indil xat-xat ak jafe-jafe àdduna man dama réew de tey jii bu nekkul woon bu nekkul woon sama jëkkër ji tey jii bu nekkul woon sama jëkkër ji billaay ma écarté wax maa ay ngi lay bal siyaar awus xam nga man lu ma si naqari rek ñëpp ñu lay Awuski. commentaire négatif dinañ dee ak gàcc. Awus waaw bàyyi leen waa Tom ñoom du comprendre ñu. dof rek nañ Sénégal ak ñoo dof. Tom waxal Awuski maa ngi lay siyaar maa lay waaw delloo maa ngi lay ziar bu baax. siyaar di siyaar ku lu ko nekk ci laay bi aji maas sama sister waaw mais man daal li ma ci Yàlla naa la intervenir siyaar. ci lu gàtt rek Tom mooy Awuski ba ma la xamee ba tey ambiance laa la xamee foo à part ci ay politique foo ree nit ku ñàkk problème nga kon su ma déggee ñu ni da nga am jëkkër dama lay ñaanal heure de ménage ñaanal la yàlla na sëy bi am barke sénégalais yi nag képp kuy def dara di leen sóor wala nga leen di déglu doo def lu baax ndax sénégalais yi bëgguñu ko baax ku bon nañu bëgg tey boo nekk tey yàkkamtuwuñu tey exemple ñu ni yàlla bu mu am Awuski dañ koo ëmbal ñu génn ci xamoon naa ko xamoon naa ngam mais Awuski am na jëkkër awus bu xoolal nëmbalo. du jaaxaan de Awuski am na jëkkër lu leer laa lay wax tey bu ñu déggoon ñu ni dañ koo biiral rek nga commencé dégg ñu naan xamoon naa ko kii cagala kii nangam te xamaluñ ko dara lu dul ci réseaux sociaux bi ñu koy gis muy ambiance ak di fo parce que man bëri na ci yu bari wax dama la xool xam ne kii day kaf day ree vraiment nit ku baax la ndax man sama waay la bi ñu xamante yàgg na mosu ñoo gisante yaakaar naa ne sax li ñuy déggan téléphone benn yoon la xaw ma ñaari yoon te xaw ma ko ci lu ñàkk fayda ci lu am fulla guerre sax boo ko attaqué tëbbal ko ci da ciy dugg bu am jom génn ci génn bu am jom kon yàlla na sa yoon leer man loolu laa lay ñaanal yow ak Adji Mass mi dama leen estimé man du caaxaan damay suivre sa parce que live boo def dama koy partage sama compte dama koy xool bu baax vraiment di la suivre nit ku baax nga Adji Mass tamit maa ngi koy gën a dellu di ko encourager parce que gënoon na fee metti lay ndeysaan. amul luñ ko déggul lu mu déggul mais Adji Mass daf ko jële philosophement maanaam li nit ñiy wax mu jële ko kaf ak ñoom ba tey déggatoo ko sénégalais moo nekk nit ki gën a bon ci àdduna bi boo ko waxee man sénégalais laa parce que dañuy lijjanti nit ak di topp nit ñi loo xam ne amalu la benn intérêt tey exemple topp Adji Mass wala nga topp Awuski di lijjanti ay lux mbóojam ba après loo ciy gañe ban ndam nga ciy am kon man maa ngi dénk bépp sénégalais surtout jigéen ñi sax laay wax ngeen nekk ci réseaux sociaux yi gis nga li nit ñi wax bul ko toppatoo en tout cas ñi war a xam-xam nañu ñi warut a xam ak yàqkat yi nag ñoo ci nekk nag di yàq ak di wax pour bëgg lu lëndëmal xel parce que Sénégal moom c'est un pays de manipulation c'est un pays soxor pays iñaan bëgguñu ko dem doo dem du ma dem kaa ñu ànd toog loolu mooy Sénégal kon nag yàlla na seen jàmm yàgg commentaire yi réew ngeen bàyyi si man dama réew te ba yàlla defal leen waaw jàmm baax na Tom merci Tom kontaan nañu. Matar ñëwal séeri nabi sël waaw waxa ci kaw am nga wéew dañuy siisu mais dinañ dee. nañuy dee de loolu la yàlla dogal nabi yow rek lay waaw toog. wallaay man da nopp de ndëg lay topp yow la nopp. lu mu wax ci kaw bëgg naa waaye ci suuf man rek lay topp ak wasulaay maanaam sa xeetu jonge ak feeling bi ngay dégager. loolu nopp de man rek lay topp toppul keneen toppul keneen dañuy siisu lii lañu munta muñ quoi. njóoba jubba sama njool mu neex mi waaw yaa torox yaa torox. waaw awus mën naa ko wàcc awus mais ma taana paral moo ko wàcc waa jëwal cara ko man wóorul maa yëg ci kaw live bi sax parce que man damaa yeewu gis photo yi ci internet bi
ah danga maa mere naay man moom tegoo ma fenn parce que yow mooy loolu. ah mais yéen dama leen yow yam ci de. ah baax na moo mere yow sama nit pourtant avant ngay dugal waroon nga maa jox de parce que cas bi maa ko doon topp de ci internet bi kon ba nga ngay def dara waroon nga ma kii mu nom tuddati mais ñiy def pip man ma mënumaa gëm ne pip la fa dëgg yàlla xaw awas na problème mooy kenn mënu koo xamal dara mi ngi nii mais pip moom mënu ko gëm parce que yow bàyyi loolu bul ki ngay defal tontu pip si loolu nee leen waaw loolu pip la waa non bàyyil ma wax waaw bàyyil ma wax ki ngay defal pip mënu la bloqué ngeen ni pip la nekk leen ay nit seen vraiment def leen ci tuuti ndox wala dañoo bëgg ma taal sama caméra wan leen waaw loolu moom xel mënu koo nangu yàlla xam ne man nag awas maa ngi wàcc keroog maa ngi lay woo su ma paree live bi naa la woo dégg d'accord sama xarit nga bu ma mere moo mere yow sama lépp nga awus def ci code ñun sib nañ naka waar quoi. nana baax na Awus loolu daal laa leen bëggoon wax gaay yi leen arrêté leen di ma saaga arrêté leen di ma harceler arrêté leen di ma stressé man xale laa dama gaaw a tiit d'accord laay la yow ñan ñoo lay saaga noonu. dafa am ay groupe bu nit de ñuy ñëw di ma saaga di ma wax wax bu ñaaw di ma stressé kan di ma kan moo wax ay leen bal yebal ku leen yebal dama xam ku leen yebal waaw na aw bu manqué bu leen yebal de aw bu gëmul boppam moom moo leen yebal moom lu muy xoolee sax ba ngay nangu jëkkëram man loolu moo ma jaaxal wala nangu woo ko baña nangu dama muy neex yow nag sa kolesaar xaw ma nu mu tudd sax sa yooyu noonu nu mu tudd kolesaar wala sama goro moo tax jaayatuma ko parce que day yaakaar ne dama liggéey doomam aji ma de xam ne loolu nga utiliser ba nangu jëkkëru jàmbur ji barki yàlla utiliser ko loolu saay ngeen de yéen ñaar ñi wër na yàlla man de bu yeboo ba pare akama sonn yow lay Sénégal yëpp dañoo foog ni man dama jur Awus Kiti Aji Maas jugal kaay wax ñu man leen man dama am audio bir ki dembe lu may expliquer ma Aji Maas kenn du ko rey boo ko bëggee fàttali mu ne la dama wayalal ma sama njool mi tubaari kàlla man daal dama sonn si yéen ñaar ba si kanam ma dem nelawi yéen ñaar moom nekk leen fi di nangu jëkkëru jàmbur yi rek Aji Maas mi jëkkëru jàmbur la nangu li ngeen koy gis nii laay bul wàcc tëjal sa micro rek bul def baax na King DG dama bëgg nga wayal bàqalal ma sama jëkkër ji te nga neexalal ma sama aawa tubaari kàlla mu débloqué wa nag ñu yëgal ko xew mi dëgg du neex man jàmm laa bëgg barki Seydina Muhammad man ay taxumaa ju yow man am ma problème de neexalal ma sama aawa yaay tubaari kàlla masha Allah tey sama jëkkër ji dama ko yërëm barki aw danay leer de yow def dañ ko koy forcer ndeysaan ma nga sol ngeen di pare-brise King DG ñëwal wayal ma King DG tudduma turu kenn dëgg yàlla bu ma kenn tool ande tudduma turu kenn dama ne ci King DG yaa ngi may dégg waaw Aji Maas ci loolu ñëwal te nga neexalal ma sama aawo waaw ñu ngi lay dégg yaa ngi am jàmm man de laay rek laa bëgg ñu may ma ko man vraiment waaye amoo jëkkër yàlla de laay léegi laa xeeb waa King DG tijjel sa micro bi nga ñëw mooy wax noonu Aji Maas yéen ñii di woo King DG doo leen arrêté ay yéen ñii di woo King DG arrêté leen yow ndeke yaay ki baax ci moom Awusey yow ndeke yaay ki gën ci moom Awus Kiti